képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi mbokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu gën a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci di jëf digleem yi tey moytu tereem yi te xam ne nit saa bu noppee jëf ndigalul boromam noppee moytu ay tereem ak nekkam ci kaw suuf amatul njariñ ndax li taxoon yàlla sàkk ko defatu ko mbokk yi maa ngi leen di ziyaar bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii nu weesu muy bisu bu màggalu Tuuba mu doonoon bis boo xam ne li ci aju wax yàgg nañ ko fee waxtaane ñu bari xam nañ ko waaye day def ne ab xew-xew bu jàllee warees na caa jéem a jàng ay bind maanaam li ñuy wax tiire ci ay leçon bind biñ ci njëkk a jàng mooy gaawuk jamono bis yi ni ngi jàlle ni mu gaawe te loolu kenn na tabliwut ne ni bis yi gaawe mooy ni la sunu dund di gaawe li biir bi ñu war a am ci àdduna noonu lay gaawe jeexe nii bisu màggal gi ñëwee ba jàll kenn ku nekk ci ñun na yëg ni ak dundam lu bare bari wàññiku na ci te noonu nag lay def bis bu set dara wàññiku ci ba ba muy jeex mu génn àdduna dem àllaaxira kon liñ ci war a njëkk a jàng mooy sunu dund mi ngi dem kon nanu yokk sunu farlu ci fàggu loo xam ne dana nu jariñ fii ci àdduna jariñ ñu fële ca àllaaxira bis yu màgg la woon bisi jaamu yàlla la woon bisi def mboolem yu baax yi la woon la ci gën a fis nag mooy bisi sant suñu borom subhanahu wa taala te bis bi ci gënoon a ràññeeku ci cant gi mooy bisub démb bii di fukk ak juróom-ñett ci safar muy bis yoo xam ne ñun ñëpp doon nañ farlu ci di góorgóorlu di ci jéem a fàggu loo xam ne danañu jariñ fii ci àdduna jariñ ñu ci àllaaxira muy bis yoo xam ne bisi bay la woon ci bay bisi bay yoo xam ne nag ku ci bay da nga góob lu am njariñ mbokk yi kenn ku ne xam na ne kuy yaxantu mooy kuy def commerce saabu day bàyyi xel ay événement maanaam ay xew-xew ngir ca la yaxantuma di gën a doxe ca lay ëppee lu muy jaay ca lay ëppee ay bénéfice ab jullit nag waxtu wu nekk dafa war a yëg ne moom kuy yaxantu la kuy def commerce la ndax yàlla moo ko wax moo nu woo yéen jullit ñi ñu wuyu mu ne ñu ndax duma leen tegtal yaxantu moo xam ne dana leen musal ci mbugal mu metti yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim ndax duma leen tegtal yaxantu commerce boo xam ne bu ngeen ko defee dana leen musal ci mbugal mu metti mel na dañ ne ko kay tegtal ñu yàlla daal ñuy wax nag commerce bi mooy lan mooy tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillah ba aayee jeex xaw naa gudd mooy rek gëm yàlla tey def lu baax tey jihaad ci sa bakkan ak sa alal mooy commerce mooy yaxantum ab jullit kuy yaxantu nag yaxantu moo xam ne sa borom nga ko seqal sunu borom mi nga xam ne ku tedd la ku man lépp la ku yor lu dul jeex la ku mën a maye la moomeelu mbir yépp nekk ci loxoom mu xamal ñu ne mboolem loo bëgg àdduna ak alaxira
magasin yañ ko denc sa borom moo ko amee wa in min shay'in illa indana xazaa'in xamal ñu ne li ngeen yor day jeex waaye seen borom moom la nekk fa moom du jeex mukk maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaq ku seq ku mel noonu nag am yaxantu war naa xam ne am yaxantoom dana tonawu te mooy dana am bénéfice ku yaxantu nag séq ko koo xam ne mënut dara te amut dara am commerce am la cay juddoo mooy perte. bokk yi suñ borom moo ñu jox misaal sunu nekkin ci àdduna mu xamal ñu ne yéen ay baykat ngeen fi baat boobu la jëfandikoo bay àdduna am mbayam muñ fi war a bay moo xam ne maanaam àddunaa ko tax a jóg alaaxira am mbayam moo xam ne alaaxira ko tax a jóg yàlla nag xamal ñu ne bu ngeen di bay na ngeen bay mbay mi nga xam ne bu ngeen ko defee du yàq seen àdduna te da ngeen am alaaxira te bañ a bay nag mbay moo xam ne bu ngeen du tax ngeen am ci àdduna la ngeen bëgg te dana leen xañ ci rub alaaxira yàlla wax ne man kaana yuridu xarsa alaaxirati nazid lahu fi xarsi wa man kaana yuridu xarsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi alaaxirati min nasib koo xam ne mbayum alaaxira la bëgg di ko bay saa bu nekk dañ koy dollil ci am mbayam muy man di gën di bay mbay mu rafet mu tonaw koo xam ne nag àdduna rek lay bayal tuuti lañ ko ciy jox ci àdduna te bu alaaxira du fa am benn cër loolu lu mat a bàyyi xel la mooy kon looy def ci àdduna na nga ci jublu yàlla ak faggu sa kërug alaaxira looy def ci àdduna na nga ci jublu wut yàlla ak faggu sa kërug alaaxira boo ko defee àdduna ji li la ci yàlla bindal da nga ko am te alaaxira da nga fa am cër bu rëy ku def safaan bi nag àdduna yi kese tax koo jóg du tax lim waroon a am ci àdduna mu am lu ko ëpp te bu demee alaaxira du fa am dara àdduna moom li fi am yàlla daf koo séddale ba noppi yàgg nañoo waxtaane fii ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nit ki bu nekkee ci biiru way juróom balaa ñëw àdduna la yàlla di bind mboolem lim nar a nekke àdduna fi muy jaar li muy am aw wërsëgam ndax kuy texe la wala déet kon àdduna moom li fi nekk suñ borom daf koo séddale ba noppi kenn mënta def menn pexe mu tax nga jël lu ëpp li la yàlla sédd ci àdduna alaaxira nag yëf ya moom noo jëfee ci lu baax fii ci àdduna noonu la fa sa cër di rëye noonu la fa sa daraja di kawe yàlla daa wax ne unzur kayfa faddalna baadahum ala baad xoolal ni ñu gën a lante ci seen biir ci fii ci àdduna teg ce ne wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila alaaxira nag moo ëpp moo gën a màggale ay daraja te moo gën a màggale ak ëpplante kon ni nit ñi wute fii ci àdduna ci ay yu bari noonu la ñuy wutee ca alaaxira ci ay cër ak kawe lay tax ñu wute foofu nag mooy ci seeni jëf ku la dàq jëf lu baax gën laa am cër bu màgg fa boroomam gën laa kawe ab nekkuwaay ca àjjana ya waaye liñ ci war a xool ci aaya boobu muy baat bi sunu borom subhanahu wa taala jëfandikoo muy baatu mbay man kaana yuridu xarsa laaxirati mbayum alaxira teg ca ne kon dañ koy dollil ci am mbayam waaye wa man kaana yuridu xarsa dunya koo xam ne mbayum adduna la bëgg kooku dañ ko cay jox tuuti nutihi minha dañ koy jox tuuti ci adduna wa ma lahu fi laaxirati min nasib te alaxira du fa am benn cër bu baax maanaam benn cër bu baax waaye cër ba muy am kay wal iyaasu billah yaa nañ ci yàlla musal baatu mbay boobu li muy tegtale mooy kon adduna ku fi nekk da nga sonn
benn da ngay sonn ci lu baax mu jariñ la adduna jariñ la alaxira wala mu sonn ci leneen mu doon ngaañam fii ci adduna ak alaxira ni ñu xamee bay ñun ñëpp xam nañ ko fii moom barabu baykat la gis nañ bu ñu bay ni ñuy sonne ci tool yi naaj wi ni muy tàngi liñ ciy daj lu ko waral yaakaara am mbay bu baax yaakaara ngóob mu bari te kenn ku nekk nag ni sa mbay jaare yoon maanaam ni nga ko defee ci anam gi nga ko war a defee ak na nga ca sonne ak na nga ko defee ca waxtu wa nga ko war a defee noona ngay amee noona la say tool di nangoo noona ngay góobee dugub ju bari noona ngay amee gerte gu bari noona ngay amee ñebbe ju bari ci fii waaye léeg-léeg nga gis ku farlu lool di sonn lool ci am mbayam te du ci am dara ku bay ci waxtu woo xam ne du waxtu mbay bu dee fii ci ñun nga xam ne taw bi xam nañ waxtu yi muy doon wala boog miin nañ ko ci ay waxtu tàmbulee bu mois de juin xaajee ba daanaka mujjug octobre ci la ëpp lu muy taw fii wala ku bàyyi woon ba ay décembre janvier muy bay ndax dana bu bay waxuma na mbayum noor mu dem tawut ba noppi mu ne day bay du am dara ndax bayut ci waxtu wu mu war a bay man ngaa gis ko sonn lool kon ci mbay te du am lam bëgg te la koy waral mooy dafa bayut fu mu war a bay maanaam suuf soo xam ne kenn waru faa bay mu dem ne dafay bay mën naa jur mu bay ba noppi te du am dara loolu misaal la mooy nit ki lu muy def ci àdduna te bëgg ca mu am tono mu am bénéfice mu jariñ ko fii ci àddunaam ca àlaxira daf ko war a def ci biir lislaam te dëppale ko itam ak sunna muy defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga xam ne nit ki moom lu mu mën a def ci lu baax te du jullit lu mu mën a def ci lu baax te defewu ko ci anam gi ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngale day sonn rek waaye day mujj bokk ci ñooñee yàlla doon wax naan wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura seen lañ doon jëf dañ koy jël def ko ab pënd mu tasaaroo dem am nañu yàlla di wax naan ndax duma leen xibaar ñi nga xam ne ñoo gën a perte ñu ne ko axakay mu ne alladina dalla saayuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa ñi nga xam ne seenu dund dafa sànku réer mooy defuñ ci lu leen di jariñ te ñoom ñu jàpp ne ñu ngi def lu baax ñu ngi def lu rafet mooy kuy def luy niru lu baax te tegu nekku ci biir lislaam te dëppaliwu ko ak ni ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama jàngale kon bokk yi nañu xam ne àdduna ku fi nekk da ngay sonn yàllaa ko binde noonu dégg naa ci menn mag muy wax ne am na mag mu ko doon nettali ne ko àdduna ku fi nekk te bëgg a noppalu yaa bëgg lu jomb ne ku defut woon dara féetewoo tëdd dong itam bu yàggee da ngay sonn ci tëdd bi waaye ala kulli xaalin ku fi nekk moom da ngay sonn kon nag fexe ba sonn ci lu baax loo xam ne da lay jariñ fii ci àdduna jariñ la ci àllaaxira moo ëpp solo di sonn ci loo xam ne bu amee tuuti njariñ fii ci àdduna itam boo demee àllaaxira du fa am benn njariñ kon nañu jël suñu yitte jëmee ko ci li nga mbay mi nga xam ne day doon mbay wut àllaaxira bu boobaa du yàq dara ci lu ñu war a am ci àdduna te bu ñu demee àllaaxira danañ fa am cër bu màgg bu kawe ku def safaan ba nag dana dajeek safaan ba yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar te jéggal mboolem julli ñëpp ak fu mën a nekk amin. Sira TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng